dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah tani ji wasaana ci mbiram Abdoulaye Daouda Diallo buñ sukkandikoo ci réew mi quotidien mi xëy di ñu xamal ne ADD duggaat na ci rang yi sëriñam nag moo ci dox tànki jàmm wax ci nas ci nocc ci ba Abdoulaye Daouda Diallo wàcc la mu ngànkoon wuuteeg Mouhamed Boun Abdallah Dionne mi ñu réew mi quotidien ne ma ngay togg ab plateforme ànd ci ak Moustapha Diop Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ñu meree ci biir APR loola ëlëm lool Macky Sall buñ sukkandikoo ci réew mi quotidien Macky mooma source a nee na ba tey ma ngay waxtaan ak Abdoulaye Daouda Diallo ndax yéenekaay bi nee na démb njiital conseil économique social et environnemental seen nañu ko ca pale ba waaye tey jii lay wax ak askan wi Les Échos xëy dinu ko xamal dinu xamalit ne ay waxtaan yu bari am na ndorteelu ay bés baak léegi yéenekaay bay leeral ne Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo daje nañu ñeenti yoon ci ñeenti fan yi gannaaw waxtaan yooyu nag ndax dana nangoo topp ci ginnaaw Amadou Ba ñuy laaj la Les Échos samp laas mel ni ku am tontu laaj yi ñeel jegewoo bi diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo dinu yëgal ne Arouna Dia dara la ca la mu ca def ak la mu ca wax la laas xëy yeggeeñu lii quotidien xëy yeggeeñu kaddu Youssou Ndour mi tekki ndombal tànkam di wax la ko waral ci biléb yéenekaay nee na nag jotewul dara ak ñetteelu mandat bi dafa jotoon rek ñu daal di natt li nu jot a def fu mu toll fi mu toll nii nag Youssou Ndour nee na daa fas yéene moomaat boppam gàdduwaat itam kàddoom di waxal Sénégal ci Direct News Mamadou Kassé di waxi dëggam yëyab bi ci tànneef gu Amadou Ba tekkaaralu responsable APR yi ak fippu gi am di ñu fas yéene janook premier ministre mi mu ne ab fonctionnaire bu mag la mën liggéeyam te itam mën a wéyal plan Sénégal émergent bi Macky Sall rëdd Mamadou Kassé mel ni it kuy dalal xelu Amadou Ba naan ko Tamba moom jàppal ni nooy na nepp ndax fukki njiit yanu fa fal juróom-ñett ya fas nanu yéene topp ci sa ginnaaw yow Amadou Ba mi président Macky Sall tànn l'évidence gis ne Macky Sall mooma ba Yankhoba Diattara demeek léegi tànnut ministre des sports tànnut it ministre de l'élevage niki ministre de l'agriculture waral yéenekaay bi laaj moo ndax Macky daa amatut kum tabb ministre réew mi quotidien ne ko lum ci mën a doon daal primature di poste premier ministre bi juróomi weer cote de cette élection présidentielle bi daa mel ni góondeetut gaay yi ndax Abdoulaye Baldé mën doon séentu mu wuutu Amadou Ba nee na bëggut buñ sukkandikoo ci réew mi quotidien l'observateur xëy di natt Amadou Ba moom ak gouvernement wam gannaaw benn at bu nu fi def waaye l'observateur li mu gis mooy lajj yeggee nanu bilangu consumériste yi dañuy taxaw way jëfandiku yi économiste yi di ñu seen xel màcc ci wàllu koom syndicaliste yi ak baykat ya l'observateur def itam taxaw seetlu ci la premier ministre Amadou Ba santaane woon gannaaw waxtaan ya ñeeloon dundugu cher gi Macky Sall moom booba jamono ma ngay xoolaati palangam ñeel remaniement bi ñëppi xaar Idrissa Seck moom la mu gën a mën maga ca ndax laas nee na duggati na ci tekkaaral gi mu ne woon kenn gisatu ko déggatu ko ci wàllu politique laas di fàttali na nag Idi tàmm na lii danaan coowu ci rukkam ñëpp toog di ko xaar ba mu neex ko mu doog a dikk Vox Populi dikk ci mbiri Fadilou Keita ne ñu gannaaw dossier yëpp Diomaye Faye juge bi daal dinay diisal gann mbirum responsable nemmeeku tour mi nga xam ni defaat nañ ko ci mandat de dépôt démb Fadilou Keita lañu koy toppee bokk na ci lëkkaloo ak i defkatu ñaawteef mbaa ñu yëngu ci wàllu terrorisme songu état indi fitna Walf Quotidien ne ko justice kay yemul kott ci fitnaal waa Pastef fi mu ne ci yoonu fatt leen la nekk lii la yéenekaay bi jàngat ci tuuma yu bees yi nu teg ci kaw Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak Fadilou Keita ci mbiram Juan Branco Les Échos nee na jàppati nañu ci keneen Pape Ngirane Ba borom hôtel Étoile du Lac lanu jàpp yóbbu ko kaso lanu koy toppee bokk na ci lëkkaloog ay defkati ñaawteef dalal mbaa làq kuy def ñaawteef ak salfaañee dal ak kaaraange askan wi gàllankoor yu mu mën a indi ci kaaraange moo waral préfet bu Ndakaaru nee na mu aaye manifestation bi F24 ak Y'en a marre naroon a amal ngir xeex parrainage waaye itam sàkku ñu bàyyi ñi ñu tëj ci kaso bi te politique dong waral ko La Tribune yeggeenu xibaar bi neenu F24 nag ña ngay woote manifestation neenu itam fi ak altine daanu dugalaat weneen càkkuteef wu ñeel weneen manifestation wu nu bëgg a def préfet moom li mu def mooy taxaw fa mu taxawoon Sud Quotidien moo ni gisee gannaaw aaye gi nu aaye manifestation F24 bi nu bëggoon amal démb ca place de la nation Mamadou Mbodj coordonnateur F24 waral mu naan ci Vox Populi démocratie bu Sénégal moom fi mu ne daan nërmeelu dara desatu ci ñu des ci biléb yéenekaay mi xëy di nu yeggee njàqareb ndongo yaak seeni wayjur ay jafe-jafe lañu am
ngir ami këyit la ko waral mooy gerew bi liggéeykat yi gox-goxaat yi nekkee waral njiital UNAPES di woote wàllu sàkku itam ci syndicaliste yi ak état ñu toog waxtaan syndicaliste yooya ci seen tur Moussa Sissoko may seen secrétaire général ma nga naan gerew bi dong lañu am ngir mën a xeex ba jot ci sunuy àq lii askan wiy dund ndax gerew bi nag Moussa Sissoko nee na kilifa yi réew mi ñoo ko war a faj waaye fii mitti te nu war koo faj enquête nee na mooy ni takk der yi defee maintien de l'ordre ci manifestation yi am ci Sénégal yéenekaay bi dellu xosantoo ne la fa amoon di bakkan bu rot ci ay manifestation daanaka moo daj réew mi moo ne day réewum France gannaaw ba fa Malick Oussekine faatoo atum 1986 ca la nu xoolaat na takk der yay liggéeyee yooyale takk der Sadikh Niass ci biir enquête nee na nanu fexe ba ñu soppiw doxalin Malick Gakou it na mu doon doxalee ci tournée bi mu doon amal ci réew mi takk der yi sàkku nanu woon ci moom mu daal di koy soppi ndax ca ngumba ngéwul Ndand ak Louga yépp dañu ko faa taxawal ni ko sa musique bi danga koy wàññi gyrophare yi itam dafay dakk buñ sukkandikoo ci source a buñ sukkandikoo ci le quotidien doomi Sénégal yay dugg ca États-Unis ñi ngi ci jafe-jafe yu rëy yéene kaay bi nee na Nicaragua la ñuy jaar mbaa bët saalumu Amérique lay ñuul ca soow ma nag mooy dañu leen di wàcce seen bopp ca yooyale gox ñu jaaxle gëlëm dootuñu xam fu nu jëm mbaa nu nuy def réew mi quotidien ne ko waaye teewut gaa yaa ngay dem waaye ñu ngi leen di wàññi ndax téeméer ak juróom fukki doomi Sénégal réew mi quotidien nee na rapatrié nañu leen ca Nicaragua la ñu awoon dugg Amérique ñu ànd ak le regard quotidien dugg Canada yéene kaay bi nee na teg nañu loxo ña doon salfaañe ambassade bu Sénégal ba fa ne ñetti doomu Sénégal teg nañu leen loxo yeneen fukk ña nga leen di wër ku doon wër faali ngoyang yi l'info quotidien mel ni kuy ni waxee dëgmal manifestation ya nuy wàcc ca buntu Nations Unies ca New York fa Macky Sall war a nekk diggante fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre jëm ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetteelu session assemblée générale Nations Unies di mbootaayu xeet yi waaye tukkik Macky Sall googa narta yomb ndax yéenekaay bi nee na ñu bari ci wujjëm ci wàllu politique waa Pastef rawatina fas nañu ko yéene xajamal firnde gi mooy ñaari manifestation la gaa yi nar a amal fukki fan ak juróom-ñett ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre bi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru septembre bi gàmmu gi di juddug yonent bi ci lañu koy màggal Le Soleil dinu ko yëgaleeg nataalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour gi mu fësal ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkku Vox Populi jamono jooja ñu nu yëgal ne Serigne Modou Kara sumb na coalition xarnu bi jëm ci élection présidentielle bi nu dëkmal Kafaat Khady Ndiaye ca Kër Mbay Fall moom daa mel ni ku dëkmaloon génn réew mi tegee nanu ko loxo ci gox fii ci Sénégal bam janook takk der ya nag nangu na ni moo def jéye ju ñu koy toppee kenn ka ñuy topp ci mbirum Mama Koundul di docteur A Cissé di nettali moom ci bii yéene kaay nanu defaree faux certificat médical ba ak taxawaay ba ca infographiste ya am mbër yi di Ama Baldé Modou Lo Tapha Tine ak Eumeu ñoom ñoo fës ci xët gu njëkk sunu làmb yéene kaay bi dinu yëgal ne seen jàkkaarloo bu mag bi ca Banjul tey la ci samedi ji dig daje altine incha allah yendu leen ak jàmm. AGT News.